asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañ tey ci seen juróomeelu cours ci cours bi di programmation objet événementiel JavaScript tey nag ñu fas yéene gis li ñuy wax les structures de contrôle kon structure de contrôle yi gis nga bi ci njëkk bi njëkk a xool mooy if bi if kon da ngay am fii condition après diggante accolade bi ki nga am code bu fekkee condition bi dëgg la else mooy sinon bu fekkee condition bi du dëgg donc beneen accolade bi entre accolade yi fi ngay am beneen bloc d'instruction bi kon if tout le temps dafay tester condition bi su fekkee condition bi dëgg la mu exécuter code bi nekk fii su condition bi du dëgg bu fekkee du dëgg mu jël beneen condition bi daal ko exécuter benn exemple la ngi nii waaye ñu jël exemple bi ñu xool lu ñuy jox voilà donc ñoo créé fii script bi déjà donc script voilà slash script voilà wax nañ leen toujours ne code JavaScript diggante script lay nekk quoi donc fii ñu ñëw voilà léegi ñu ñëw déclarer benn variable a nga ñu def var a égale à 0 voilà égal à 0 léegi ñu déclarer nañu variable a valeur am 0 la léegi fii dañuy if dafay tester if a est supérieur ou égal à 0 est-ce que a moo ëpp mbaa mu tolloog 0 donc test fekkee condition bu dëgg la dafay créer benn alerte def a est positif sinon mooy bu fekkente ni a n'est pas supérieur à 0 et n'est pas égal aussi à 0 donc fekkee condition bi kon c'est faux donc else bii lay ñëw exécuter li nekk fii donc if mooy si en français else mooy sinon si la condition est vraie fais-moi ceci sinon nga defal ma lii voilà donc ñu dem exécuter fii nii day gis ne a égale 0 donc condition bi c'est vrai donc entre accolade bi alerte a est positif lay daal di ñëw bind donc ñu actualiser gis nga mu def ne a est positif su ma defoon par exemple 15 ba tey 15 est supérieur à 0 donc ba tey a est positif ngay am ba tey su ma actualiser damay am a est positif léegi bu fekkente ne nombre boo xam ne nag c'est inférieur la par exemple def moins 2 wala moins 5 donc condition bi c'est vrai parce que a n'est pas supérieur à 0 n'est pas égal à 0 aussi donc kon sinon bi lay exécuter maanaam saa yu condition bi fooyee rek else bi lay dem xool ak bu ñëwee ñu actualiser donc fii daf lay defal ni la a est négatif voilà donc ba tey ci exemple mënoon nañu jël yeneen exemple yu bare donc if moom mën nga ko par exemple xaaral jël benn exemple ma jël a jox ko benn valeur bon L par exemple maintenant if a égale L si a égale L et a égale L a égale L je vais mettre lundi sinon autre jour else autre jour comme ça donc ñu actualiser voilà donc si a égale L donc on est lundi mënoon naa ci yokk fii par exemple beneen if encore su ma defee par exemple else if ma jox ko beneen condition
if a égale m ma def mardi donc lii dama testé waat beneen condition dama def si a égale l donc defal ci benn alerte ne lundi sinon si a égale m beneen condition mettez mardi else encore mën naa def ay toujours yokk ay if a égale m1 def mercredi donc mën naa def condition yu bari donc là je vais mettre mercredi voilà mën naa su fekkee else nag mooy jeexal condition yi else moom mooy su fekkee condition yi benn du ci dëgg donc defal lii maanaam defal lii par exemple je ne connais pas le jour je ne connais pas le jour gis nga par exemple fii kon day ñëw tester a est-ce que a égale à l gis nga si a égale l donc day xam ne lii mooy dëgg bi kon day bind lundi su fekkonte ni a me la donc day ñëw xool condition bi a n'est pas égal à l mu tëb dem else est-ce que a est égal à m du moom mu tëb else if a égale m1 bi c'est vrai donc mu ñëw bindal la mercredi donc su ma ñëwee actualiser nii ñëw tak mercredi ngay am boo defoon nag leneen lu dul ñett yi ma lim ni muy du l du m du me par exemple def var égal t par exemple ñëw enregistrer donc day ñëw bind ne je ne connais pas le jour quoi voilà je ne connais pas le jour ok kon loolu mooy lu jëm ci wàllu if ay condition da ngay tester condition bi su fekkee dëgg la nga dugg ci bloc d'instruction exécuté su fekkee du dëgg nag nga daal di dem exécuter donc feneen voilà ci else donc am na switch nag moom dafay da nga koy jox benn valeur mu évaluer valeur bi su fekkee valeur bi nangam la nga ni ko defal nangam da nga génn programme bi sinon maanaam su dul nangam boobu nga doon xaar nga exécuter benn daal di kii exemple nga jox la benn exemple xala ñu effacer bi yëpp voilà ñu créer benn script voilà par exemple fii dañu ñëw déclarer benn variable n var n égale 0 par exemple donc switch dafay tester n lan mooy valeur n case 1 su fekkee 1 la bindal ma ci benn boîte de lettres 1 break après nga génn programme bi fii break après day am point virgule quoi break voilà après nga tu sors du programme maanaam defal lii rek te après nga taxawul defar leneen d'accord donc loolu lay teg default je ne te connais pas voilà par exemple li muy def mooy gis nga fii n égale 0 day xool est-ce que n égale 1 non mu tëb case 2 to 2 kon default bii la parce que condition yi nga lim bu ko gisul rek default bi lay ñëw kon fii day ñëw def je ne connais pas parce que gis nga switch dafay évaluer variable bi nga ko jox lan la voilà donc xaaral ñu ñëw actualiser xool gis nga je ne te connais pas lay bind su fekkonte ni par exemple n égale à 2 donc day ñëw switch n day évaluer valeur n case 1 est-ce que 1 la non du 1 mu tëb case 2 voilà mu gis ne valeur n 2 la kon donc 2 points day daal di ñëw def alerte bi alerte maanaam daal di bind 2 mu ñu enregistré voilà mi ngi nii 2 ok léegi ñu jël ko léegi ci exemple jour de la semaine yi ñu doon def léegi quoi donc su ma defee var jour égale ñu jël par numéro quoi su fekkee 1 la ñu def lundi su fekkee 2 ñu def mardi su fekkee 3 ñu def troisième jour de la semaine et cetera voilà donc créé naa sama variable ba pare léegi ma def
switch jour toujours variable ngay jox switch variable switch jour donc nga ibbi accolade tëj bi donc lépp looy def switch bi fii ci diggante bi lay nekk après nga ne ko case 1 si la valeur de jour est 1 2 points nga wax ko li mu war a def alerte entre parenthèses on est que on est lundi après à la fin nga def point virgule déjà après nga def break voilà donc gis nga su fekkente ni lundi la fekkee variable 1 la bindal on est lundi après nga génn programme bi voilà case 2 su fekkee variable jour 2 la tu mets on est mardi après nga génn programme bi case 3 mooy bu fekkee voilà fii 2 su fekkee 3 la on est mercredi après nga génn programme break tout le temps mooy defal ndànk après nga génn break moom mooy après nga taxaw nga génn daal bu defar leneen mercredi voilà donc su ma defee case 4 donc fii day nekk jeudi après case 5 day nekk vendredi case 6 def samedi on est samedi case 7 on est dimanche voilà donc bu fekkente nag da nga dugal beneen budul numéro 1 ba 7 kon loolu moom nekkatul benn jour donc da ngay def default donc fii au lieu de 15 nangam default ngay def default jour inconnu voilà donc on va voir fii jour ñu def égal à 4 par exemple donc condition bi mooy dëgg 15 4 parce que jour égal 4 donc day ñëw defal la on est jeudi ñëw actualiser voilà on est jeudi donc numéro jour boo def rek mu wax la jour bi ban la donc su ma defoon 7 tey jour égal à 7 waxoon naa ko condition bu fekkee 7 la defal on est dimanche 7 gis nga on est dimanche su ma defoon nag 20 par exemple jour égal 20e jour amul jour de la semaine 1 ba 7 la donc day def jour inconnu voilà donc loolu mooy lu jëm ci wàllu switch donc ba tey am na boucle for donc for pour ñu ngeen comprendre ko déjà ma ñëw par exemple ma bëgg a bind salut 3 fois ma dama def var x non for x égale i égale benn la i égale à 1 tant que i est inférieur ou égal à 3 tant que i copier li voilà tant que i est inférieur ou égal à 3 virgule i plus def salut alerte ma def alerte yi voilà
donc fii boucle for nan lay doxee mooy dama bëgg wutal ma salut ci ñetti boîte de lettres donc di indi benn boîte de lettres bind salut bindaat beneen def salut bindaat bind ñetti boîte donc répétition donc ni muy demee mooy dafay créer benn variable i gis nga fii ci commencement bi i était égal à 1 ma defale commentaire à côté gis nga fii i égale 1 est-ce que 1 est inférieur ou égal à 3 c'est vrai tant que condition bi c'est vrai donc day ñëw fii bind salut benn yoon ci benn boîte de lettres après i plus plus i daal di nekk 2 après mu testé waat condition bi est-ce que 2 est inférieur ou égal à 3 c'est vrai tant que condition bi c'est vrai day ñëw bindaat salut ci benn boîte de lettres après i plus plus i nekk 3 est-ce que 3 est inférieur ou égal à 0 ndax i égal à 3 léegi est-ce que 3 est inférieur ou égal à 3 oui c'est vrai donc day dugg ñëw bind salut après i plus plus i daal ñëw nekk 4 est-ce que 4 est inférieur ou égal à 0 c'est faux donc condition bi su fekkee dafa faux rek après dafay taxaw du dugg fii pour defaat daal donc kon am nga benn boîte de lettres bu def salut defaat salut defaat salut donc ñu dem tester résultat bi su ma ñëwee actualiser am naa salut benn yoon ma def ok salut ñaari yoon ok salut ñetti yoon su ma defee ok beneen dootu ndax 3 fois rek la woon donc su ma ko xoon 5 par exemple ma ni que tant que i est inférieur ou égal à 5 del dugg di def donc même chose que li ñu defoon léegi lay def donc fii bi i nekkee 4 day continuer rek tester est-ce que 4 est inférieur ou égal à 5 c'est vrai mu dugg bind salut i plus plus i nekk 5 est-ce que 5 est inférieur ou égal à 5 oui c'est vrai mu duggaat bind salut après i plus plus i devient 6 gis nga est-ce que 6 est inférieur ou égal à 6 c'est faux donc mu arrêté donc gis nga am naa salut 1 2 3 4 5 fois donc bu ñu actualiser ñu ñëw fii am naa ko benn yoon 1 ok ñaari yoon ok ñetti yoon ok ñeenti yoon ok juróomi yoon donc su ma defee ok dara dootu ñëwaat ndax 5 rek laa ko waxoon voilà même chose su ma ko joxoon 10 tamit même chose la day continuer rek boucle moom loolu la dafay répéter ba tant que condition bi c'est vrai day ñëw bind salut après mu yokk 1 ci i plus plus mooy valeur i yokk ci 1 voilà moo tax i bu nekkoon 6 après day nekk 7 voilà bu duggaatee après mu ñëwaat incrément mu nekk 8 mu exécuter ñëw tant que condition bi c'est vrai rek donc fii lii mooy fan lay commencer donc i égale 1 lay commencer donc mu ñëw tester est-ce que 1 est inférieur ou égal à 10 c'est vrai su fekkee dëgg la day ñëw def li muy def bind salut après i nag mu yokk ci 1 donc comme que 1 la woon 2 lay daal di nekk mu ñëw testé waat est-ce que 2 est inférieur ou égal à 10 c'est vrai mu dugg def lii après i nekk 3 mu testé waat tant que condition bi c'est vrai bu ne ba nekk faux nag après mu arrêté ci lay kon bind nombre de fois yi nga xamante ni moom nga daal di joxe woon donc kon fii bu doon 10 tey par exemple su ma ñëwee actualiser gis nga am naa lii 10 fois la ma ko créé donc voilà 1 bi mooy deuxième bi troisième baa ngi nii quatrième baa ngi nii cinquième baa ngi nii sixième baa ngi nii septième baa ngi nii huitième baa ngi nii neuvième baa ngi nii dixième baa ngi nii donc jeex na dafa créer ay boîte de lettres 10 boîte de lettres lay créer teg leen donc boo def ok rek mu tëj ko parce que yow yaa ko jox boucle la moo tax voilà boucle la moo tax donc fii soo amoon tey document point write actualiser gis nga salut une fois salut 2 fois salut 3 fois salut 4 fois salut 5 fois salut etc. gis nga donc 10 fois lay def salut donc moom naa sax yokk def ay traits yi comme ça mu séparer salut yi ngeen gën a gis mu leer su ma actualiser gis nga salut une fois salut 2 fois salut 3 fois salut 4 fois salut 5 fois 6 7 8 9 et 10 kon leer na fii donc loolu mooy répétition su ma ko joxoon par exemple 1000 tamit day répéter ba 1000 rek donc loolu mooy njariñu boucle quoi donc gis nga am na ko 1000 fois voilà donc loolu mooy njariñu boucle la boucle donc boucle for am ngeen boucle for léegi nag ñu wax leen boucle while mooy tànk donc fii aussi
même chose même chose donc pour ma def lii xam nga lii ak for laa utiliser mais mën naa utiliser pour tànk while donc loolu muy demee mooy while donc il faut que ma jox ma créer variable parce que damay def var i égale 1 donc commencé naa ak 1 après ma def while tant que i est inférieur ou égal fii tant que i est inférieur ou égal à 3 par exemple ma def document point write salut donc ñaari programme yi su ma defee fii 3 mooy tekki ni ñaari programme yi même chose la mais fii for laa utiliser mais fii while laa utiliser donc while nan lay def mooy boucle while xaaral ma supprimer for bi voilà ñu xool while nan lay doxalee mooy moom it aussi beneen boucle la donc gis nga fii i égale ñaata i égale 1 donc ñu def commentaire if égale 1 fii dafay tester condition bi est-ce que 1 est inférieur ou égal à 3 oui donc su fekkee condition bi c'est vrai donc dafay dugg bindal la salut donc fii day daal di bind salut benn yoon après foog mu yokk fii i plus plus quoi parce que foog mu incrémenter quoi i plus plus voilà donc su ma defee i plus plus i day daal di nekk ko ñaata léegi 1 la woon léegi 1 plus 1 day nekk 2 après ma testé waat condition bi est-ce que 2 est inférieur ou égal à 3 oui mu ñëw bindaat salut après i plus plus i daal di nekk 2 plus 1 mooy 3 donc est-ce que 3 est inférieur ou égal à 3 oui tant que c'est oui rek mooy condition bi dëgg la day dugg bind salut après i plus plus i daal di nekk 4 est-ce que 4 est inférieur ou égal à 3 non donc bu defee noonu day arrêté voilà moom mooy day arrêté donc ñu ñëw fii actualiser donc gis nga salut 3 fois la koy donc loolu mooy boucle while su ma ko joxoon par exemple 100 tamit même chose donc day répété ba 100 rek gis nga soo ko joxoon ba 1000 pareil gis nga voilà donc même chose la donc boucle for ak boucle while ñoo bokk li ñuy def mais bokk ni ñu leen di bindee bu dee for entre parenthèses lépp ci condition ci biir nekk mais bu dee bii while moom da nga koy jox valeur initiale fan lay commencer ba pare après pour mën a tester parce que li su amul valeur au début du mën a tester i quoi donc i égale 1 au début donc tant que i est inférieur à lii rek tant que c'est vrai condition bi day dugg def lii après mu yokk 1 ci valeur i après ñëw testé waat voilà donc noonu lay def donc am na aussi beneen bu ñu wax do while donc do while ak while ak for yëpp ñoo bokk li ñuy def voilà donc fii xaar ma ñëw def beneen condition bi donc ba tey damay ñëw def var i égale 1 par exemple après ma ñëw def do mooy fais-moi ceci maanaam defal nangam do faire lan laay def mooy damay ñëw bind salut da nga naan ko defal mel nangam lan lay def mooy bindal salut après nga incrémenter i da nga ko sant mu def lii mooy do mooy fais-moi ceci waaw léegi ñaata yoon laa koy def nga jox ko ni que tant que i mi ngi inférieur ou égal à 3 gis nga donc while moom da ngay def tant que i inférieur à 3 defal nangam bii na naan ko defal nangam tant que condition bi mi ngi nekk vrai xaaral ñu supprimer while léegi ñu xool do while bi donc gis nga fii li muy def mooy day ñëw mu xool var i égale 1 donc ci commencement bi i moom 1 la do mooy dugal nga def nangam moom fii première fois bu testé moom day ñëw rek dugg def parce que yaa ni que do fait defal donc day ñëw lan lay def day ñëw bind salut après incrémenter i plus plus donc i 1 la woon donc bu ci yokkee beneen 1 day nekk 2 léegi i plus plus mooy da nga yokk 1 ci valeur i léegi nag soo paree nag ci ngay soog a ñëw testé condition gis nga première fois day ñëw rek dugg def ba pare après ñëw testé léegi nag lan lay testé léegi tant que maanaam lii ma la wax ni def ko dee ko def tant que condition bi mi ngi nekk dëgg
condition bi mooy lan léegi ñu testé est-ce que 2 est inférieur ou égal à 3 dëgg la donc day ñëwaat bindaat beneen salut incrémenté i nekk 3 mu ñëw testé waat est-ce que 3 inférieur ou égal à 3 c'est vrai tant que condition bi c'est vrai day ñëw bindaat salut i nekk 4 après mu testé waat est-ce que 4 inférieur ou égal à 3 c'est faux kon day taxaw voilà donc noonu la do while di doxee donc su ma actualiser gis ne 3 fois laa ko am donc su ma ko defoon fii exemple 50 donc même chose donc day ñëw fii i égale 1 mu ñëw bind ko benn yoon i nekk 2 après muy testé donc tant que condition bi ngi nekk dëgg muy ñëw di bind salut rek ak di incrémenter i di testé waat voilà donc bu defee 50 gis nga bu defee 1000 xam nga def par exemple 5000 actualisé voilà gis nga 5000 moom day daal di bari lool voilà donc li mooy kon ngeen xam ni for ak while ak do while yépp ñetti boucle la yoo xam ne ñoo bokk li ñuy def léegi benn bu ci nekk nag ni ñu koy utiliser kon loolu la ñu doon expliquer léegi kon loolu la ñu indiloon tey ci lu jëm ci wàllu boucle yi ñu leen jox daje kon incha allah ci seen beneen cours jërë ngeen jëf.